salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Joma TV ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen seen biir émission Mayna Show ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itam jo leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax nee naa fépp foo xamante ne kilifa nga fa rek sol naa sama daal fekk la ba fa nga nekk jox la samay loxo sukka la samay ñaari oom ziar la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm bu baax a baax noonu laa jógee su ma jógee si foofu rek damay daal di dugg si bi nga xamante ne moom mooy si hôpitaux yi te dañ koy def nuyoo parax ne tey dañoo tardé presque 2 heures de temps maa ngi jégal bu baax a baax ndax dafa am yoo xamante ne dañ ko doon jéem a defaraat rek xam nga yéen mu baax rek ngeen bëgg moo tax si loolu lañ nekkoon ñu leen di baaluwaat bu baax a baax di wax ne damay dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla fëgg seen bopp bañ daal delluwaat seen kanam njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ñaan leen bu baax a baax yal na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm fa ñu nekk ñoom tam te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen baax a baax yal na yàlla yeesal njégal ak yémale si ñoom yàlla xay leen àjjana ñu dëj noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy suñu sama xarit tonton Moussa ak suñu tante Maymuna Thiam suñu docteur Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suuf woyof si kawam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa képp koo xamante ne rek saa bu émission bi commencé yaa ngi toog di ma safoo di ma seetaan maa ngi lay ziar bu baax a baax jox la sa wàcc waaj si kaw laa jógee extérieur daal di wàcc ba si suuf nuyu naa ñëpp macha allah nuyu aussi suñu mbokk internet yi ñoom itam ñu leen bu baax a baax di leen seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla jàmm jéggaluwaat nag bu baax a baax si retard bi damay daw dëkk régie léegi balaa dara di xew ma daal di jël sama premier clip ñu jox ma Son Altesse ma daal di koy bégalee képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre actuellement di la ko ziyaare bu baax a baax di leen wax ne seen émission Mayna Show tàmbali na ñu daal di koy defar rek ba mu baax comme ni nga ko daan defaree rek ay ca régie bu baaxee rek nga daal di ma jox xamante ne moom mooy Son Altesse Royal ñu daal di ko dem jëli léegi te ñëwaat. Hey yo animation xale xëca xale rap xale musique xale dama xew mel ni DJ xëca bëri doole mel ni DJ xëca fi ma koy yëngal di ko yëngal ba ñëpp ne mën a waaw waaw animation xale xëca xale rap xale musique xale dama xew mel ni DJ xëca bëri doole mel ni DJ xëca fi ma koy yëngal di ko yëngal ba ñëpp ne mën a waaw waaw wooye ma booy bu ndaw bi nekk jeune dugg seen biir booy lim dooma ci seppi ñëpp ma soxla ins bi nank ma koy teg ci temps duma ñëpp ma la Jackie Chan pour nga dab ma foog nga topp courant maa ngi ci kaw demal petit camp ku ko mën a ku ko jéem du benn may dégg force mel ni taw ci zeng am fit sama goxama ñaaw te MC ak kanamu Gaston Mbengue et voilà ba maay seen chef d'état munoo dem ndax yoroo paas mu ñël totoog da ngay xaar dama xew ba rus fu ma ñëw nga puus ay ca us yaa ngi buntu kuus xamoo tous demal guux ci air bi par 12 rof ci parenthèse yi sama tour dina wër ci terre comme Wally Seck dina xepp ci sees bi defi loo musul gis duma politique ñëpp di polémique ma jiite dëkk bi animation xale xëca xale rap xale musique xale dama xew mel ni DJ xëca bëri doole mel ni DJ xëca fi ma koy yëngal di ko yëngal ba ñëpp ne mën a waaw waaw animation xale xëca xale rap xale musique xale dama xew mel ni DJ xëca bëri doole mel ni DJ xëca fi ma koy yëngal di ko yëngal ba ñëpp ne mën a waaw may dugg fépp ba ci seen xol génne lépp lu leen metti woon fay sama noon def ko sama bor ala accu dama yokk jom dama boo jantal sañse dëgg daaj te nekk ma menuisier Instagram TikTok Snapchat WhatsApp fépp la polluer li bi sa MC di ko sama marina yéen ñëpp la xewil ni marima yokku ci tama def ci sama marimba su la neexul dama gasi kamb ñun dañuy bégee ku fi si nekk mbale amoo kattan da nga tële jàllal na le MC du gàtt sama lépp ngi naat yow reewande cat loo fi indi ma taal jaatuma njoolu ma taayi Dubaay xale yi songu ma kaana Dubaay ey tous nag munoo si man dara déedéet ey tous nag nangul ndogal jëlal défaite animation xale xëca xale rap xale musique xale dama xew mel ni DJ xëca bëri doole mel ni DJ xëca fi ma koy yëngal di ko yëngal ba ñëpp ne mën a waaw waaw animation xale xëca xale rap xale musique xale dama xew mel ni DJ xëca bëri doole mel ni DJ xëca fi ma koy yëngal di ko yëngal ba ñëpp ne mën a waaw waaw yo ok jugee Ndar dugg Ceeskaay Louga loo Jurbel Tamba jàpp Fatick fële Kaolack Kaffrine dem ba Matam Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou fële ji Dakar
macha allah kooku di nga xamante ne muy sama doomu ndey sama xarit di koy wax son Altesse Royale doomu Medina macha allah moom itamit mu ngi daal di bay waaram si li nga xamante ne moom mooy musique ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom itam yàlla may ko baat bu wér yàlla gën a wér ay cëram may ko gudd fan ndax gudd fan si la lépp xaj baat bu wér tam mooy tax nga mën a def sa liggéey dañ koy ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi si aar bi képp koo xamante ne yaa ngi wax comme sama genre gi ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax macha allah di wax nag tey nag dama am bés bu rëy di sama yaay moo ma jur ki nga xamante ne mooy sama yaay Ami Diop Diop Garda Tabara macha allah moom nag anniversaire am tey la dinaa tey dara du yóbbu incha allah moom dama ne tey moom noo def rek bu dee émission 1 heure de temps sax dama koy daal di am pour bëggal ñi nga xamante ne ñoom ñoomay suivre sànq ba léegi sama téléphone baa ngi toj am na amul maa ngi nii Aïcha ragal du ko wax mu ngi noonu seen numéro téléphone noonu seen bas écran képp koo xamante ne rek bëgg nga participer mën nga war si numéro téléphone boobu di 78 116 82 32 ngeen daal di dugg si émission bi yéen itam daal di participer jox li nga xamante ne mooy seen xalaat wax naa leen ko keroog nee naa leen incha allah rabbi à partir du lundi bi di ñëw incha allah nee naa sama table day daal di teguwaat lépp loo xamante ne rek jëlaat naa ko rek day daal di tegwaat si kaw table bi ndax dama tàmm loolu man damaa tàmm joxe sama yëf la man maa ko moom moo tax noonu laa koy deferee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi seetaan ak samay auditeurs samay auditrices ñëpp bàyyi ñu kenn nee naa nag instant bi comme ni ñu ko defoon bii passé rek képp koo xamante ne yaa si ëppali appel rek dañ lay daal di jël rek daal di lay décorer defal lu rëy macha allah gis ngeen bii passé li nga xamante ne moom mooy suñu ensemble plaqué or bi ñu fa joxe defe naa ne ki ñu ko jox kontaan na trop ndax gis ngeen ko macha allah moom tam ñu ngi koy daal di ziar baax a baax ziar aussi waa Touba Wakam waa cité avion waa Guy Soor waa Ndiayeen waa Mbul cité assemblée cité Asegna Mérina fi nga xamante ne aussi moom mooy cité Batrin ma jaar di jàll foofu taxaw fa nuyu fa suñu yaay Adja yaa Ndaya Diagne ma nuyu ko bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér nee naa daal ñi may safoo dañoo bëri macha allah ma dem ba Côte d'Ivoire nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy monsieur Silla moom tam ma nuyu ko bu baax a baax dem aussi ba Bamako nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy Daouda chéri Daba Aw maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu sama doom jooju nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou nee naa ñu waa Bamako man xaw ma laa leen defal mais macha allah ñoom ñëpp mu boole bëgg lu nga xam ne maa ngi si rek dañ si daal di soob ba mu jeex maa ngi ziar waa Bamako yëpp ziar ñoom Baye Kara ñoom Tata Marlène ñoom Daouda tonton Papis olof yi fa nekk yëpp Bamako nee naa bàyyi ma kenn képp koo xamante ne rek xàmme nga ki nga xamante ne moom mooy Mayna ñu koy gën a xam si Mayna Show maa ngi leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay nuyu waa Mauritanie waa Gambie waa Kër Massar waa Pikine waa Dakar Plateau Medina fi nga xamante ne aussi moom mooy xaar yàlla dama fay dugg nuyu fa suñu yaay suñu xarit ki nga xamante ne daf ñoo diwoo lool mu tata Ulay ak rakam yëpp ñoom tata Mami ñoom tata Daba ki nga xamante ne daa baax si man damay jékki-jékki dégg tong nekkate moom la maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam lu mu man ren rek yàlla na man déwén lu ko ëpp ziar ñoom tonton Ibou ñoom tonton Omar Fall macha allah nee naa ñoom bàyyi ñu sama yaay benn yoon dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax ne xam naa bu du woon ñoom caaf day daal di xaw a xam du xam mais day xaw a xam ñu leen di ziar ñoom ñëpp ak ziar képp koo xamante ne aussi yaa ngi biir Géejawaay Pikine ziar nañ leen dem Ngor ak Yoff ziar leen bu baax a baax nee naa macha allah tey sama émission dafa ala daw mi ndax dama fay am ñaari anniversaire kii sama yaay ki si des di sama xarit sama doomu nday ki nga xamante ni ma commencé sama émission ba léegi chaque jour dafay daal di toog di seetaan di boole ko ak ay appelam ma ziar ko bu baax a baax moom mooy Jibril Sarr tey moom moo xew rek nee naa Wakaam tey dafa am bés ñaari bés yu rëy rëy xaw ma nag anniversaire bi dañ koy def benn xaw ma ñaar lañ koy def mais dina xaw a doy waar ay ca mi ngi noonu damay daal di nuyu aussi ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi ki nga xamante ne aussi moom mooy Daouda Aw maa ngi koy tudd léegi moom mu ngi ba Bamako maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di nuyu képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan Aïcha mi ngi noonu defe naa ne damay dawante heure bi ndax tey li ma taat dafa bëri li ma taat dafa bëri maa ngi nuyu tonton Ousmane Diagne moom mu ngi ba Espagne ma nuyu ko bu baax a baax nuyu aussi tonton Omar Ngala Ndoye moom mu ngi ba États-Unis moom tam daf ñuy suivre bu baax a baax maa ngi koy ziar moom itam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm nee naa man damaa mer mais sama mer bi xam naa dina dañ ndax maa ngi commencé di gis ay mbuus parce que waxoon naa ne awma mbuus fekk am naa mbuus sant yàlla nuyu sama chéri bu ñaaw boobu di Absa chéri Badou ma nuyu ko bu baax a baax nuyu Ami Samba ak Fatim macha allah ñoom mention spéciale dañ leen di ziar bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Taawa Seex ndax lépp moom la macha allah nit ki am cëram nga jox ko rek dafa neex ba tax na noonu laa leen ziare bu baax a baax jolo sa waa ci waaye nee naa actuellement ñi nga xamante ne ñu ngi nekk si YouTube bi
ñu leen di ziar bu baax a baax Papa Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam ziar ki nga xamante ne moom mooy Pesa borom lew na ñu ngi koy ziar bu baax a baax léegi rek ñu ngi daal di déggante maa ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement si yow di la ziar bu baax a baax damay daal di daw nag jàll régie ñu daal di may jox sama deuxième clip nee naa tey bëgguma mu wax ji bëri daal ambiance bi day des te Mayna show la ñu wax il faut que rek ñu daal di joxe li nga xamante ne moom mooy show bi ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may jox sama deuxième clip ma daal di ko jël léegi te ñëwaat dama koy may nag ñi nga xamante ne mooy sama ñaari xarit yi ma jël temps yi muy Baye Gaydel ak ki nga xamante ne moom mooy Conté mu ngi ba Y ba Baye Gaydel la ngi cité avion maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp ziar waa cité avion waa Y ba taglu ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nuyu aussi tonton Moussa maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ndax nee naa la moom lépp lu ma mën lu nekk rek su ma toogee si télévision di def sama émission normale toujours ma koy wax moom la ndax moom moo ko forcé si man moom moo ma ko jàngal maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal jàmm yow amal jàmm grand dangaa war a am jàmm ay ñu daal di dem léegi régie daal di jëli li nga xamante ne moom la ñu suñu deuxième clip ñu daal di koy jël léegi te ñëwaat tey lu ma fi teg rek borom anniversaire yi allo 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 kooku daa mel ni dafa daw de ay ñu daal di àggale suñu clip kooku mooy Ndongo Lo bu Serigne Fallou ndeysaan moom tam dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yal na yàlla dolli ko leer bu baax a baax fu mu tëdd yàlla xare ko àjjana ndax macha allah moom nee naa li mu fa woy yëpp ay leçon la loo xamante ne nit ñi dañ siy jàngale rek lépp loo xamante ne Ndongo Lo way na ko rek ku ko déglu bu baax di si daal di jëlee li nga xamante ne moom mooy leçon dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax lépp lu ko waaye ñaanal rek yàlla na ko fekki fu mu tëdd si barke Seydina Muhammad ak mboolem jullit macha allah ñuy wax si jigéen nee naa jigéen fu mu nekk fu nekk rek war na fa di góorgóorlu ndax ki lay oo na laan defal lii wala defal na le defe naa sa taar la bëgg ndax defe naa ne bu bëgg woon sa taar du la wax loolu yëpp dañuy ñaan yàlla rek yàlla na yàlla gën ñu dellu jàmm yàlla defal ñu jàmm baax a baax képp kuy sëy rek dañuy ñaan yàlla yal na la yàlla gën a dimbali yàlla jàppale la bu baax a baax sa biir néegu sëy ba nga daal di fa def lépp li nga xamante ne rek mooy indi way ëllëg nee naa jigéen bu nekk buy sëy rek ñaan na yàlla li nga xamante ne moom mooy way bu rafet dañ koy ñaan fu mu mënti tollu yàlla nañu am way bu rafet ay ca ma joy ki nekk si ligne bi allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. oui. naka mu. ça va sant. man la Diagne Sow Papa Ndéné. Papa Ndéné naka mu. si loo ne. yaa ngi ci jàmm. waaw mais ñu ngi souhaité maire bi happy birthday. dëgg la kay sama yaay. yaa gën a wér suñu yaay ñun ñëpp. amiin yaa rabbi amiin. yàlla bàyyi ko fi ba si kanam mu fekkee ñun ñëpp suñu njëriñ. amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin waay yow moom borom baax nga maire bi moom suñu borom baax la. dëgg la. ñun moom lekk nañ foofu ceeb def nañ lépp. ñun waaw loolu moom dëgg la moom. yàlla xam nga paasa paa bi mu souhaité. d'accord incha allah. allo. allo oui papa Alou. na nga def. ça va bien sant yàlla. mooy maa ngi sant bu baax baal ñu àq waay. baal nañ la baal ñu àq. yal nañu yàlla boole jéggal. amiin yaa rabbi ñu fekkee ay déwén yu bari. waaw mais mooy anniversaire tey. waaw sama yaay tey la anniversaire am. dund waay ba am 150 ans. amiin yaa rabbi amiin waay. waaw 150 ans laa koy ñaanal. amiin ñaanal yàlla may leen gudd fan yéen ñëpp. amiin yaa rabbi. waaw sa yaay moom ku baax la. ku baax dëgg la dëgg la. vraiment wuuf na njaboot gi bu baax a baax a baax. dëgg la macha allah. waaw tey jii moom lu baax rek lañ koy waxal. dëgg la. ak Diop moom vraiment moom dama koy sant bu baax di ko gërëm. dëgg la parce que wuuf na xale yi bu baax a baax. dëgg la macha allah. yow moom góorgóorlu rek. incha allah yàlla dina jàppale bu baax a baax. incha allah bu dee xëy yàlla. kontaan naa si yow. maa la gën a kontaan papa Alou. te léegi laa yegg si rek ñu jox ma ko. dëgg la dëgg la. ma passe sa tante xarit. dëgg la waaw macha allah. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam Tahar Gueye. doom naa def. ça va bien. sa yaay ni ñu koy ñaanal gudd fan. amiin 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 yaa rabbi. dund ba fekkee njaboot gi yëpp. amiin yaa rabbi. yow tamit ni ñu lay ñaanal fu mu toll. amiin yaa rabbi. amiin. dëgg la amiin incha allah. dañuy foo télé bi réer yow yaa tax ñuy seetaan télé. dëgg la dëgg la. yaa na la yàlla jàpp. amiin yaa rabbi. junne ñaanal doom yaa na la dal doo ko mbuur la mu curit. amiin yaa rabbi. góor la yàlla baax na. incha allah yéen tam ngeen fekkee lépp. yaa na yàlla mu tar yëpp. amiin yaa rabbi. jërëjëf waay amiin kontaan naa bu baax a baax. ni ñu koy ñaanal moom. incha allah. ni ñu koy ñaanal mu ngi leen di dégg ndax mu ngi toog di seetaan. wuyu papa Aline. d'accord.
allo may na Papa Alioune. waaye kontaan nañ de. non def ñoo la gën a kontaan vraiment man maa gën a kontaan ñëpp. waaw keroog moom gis nañ cadeau yi moom macha allah. dëgg la yéen a ko moom. waaw di wax rek happy birthday mère. dëgg la waaw merci beaucoup. sant sans ordonnance. amiin yaa rabbi. jërëjëf may na amiin merci beaucoup kontaan naa. ayca mi ngi noonu macha allah ki nga xamante ne moom mooy Papa Alou nee naa ñoom mën nañ wax sama yaay ndax fekkee nañ lu mu def yëpp li ñuy wax rek nee nañ doom ju nekk rek bu amee yaay ju baax rek du sonn ndax man macha allah sama yaay dafa baax dama koy wax si kaw ñëpp di ko dégg dama koy wax si kaw ñëpp di ko dégg li mu def nga yéen dafa rafet ba tax na tey ay doom ku si génn ku nekk góorgóorlu rek suñu borom da ngay daal defal jàmm damay daal di jëlee li nga xamante ne mooy sama anniversaire danga may jox Djibril Sarr d'abord ndax moom mënuma wax si moom danga may jox Djibril Sarr d'abord ma souhaité ko anniversaire ndaxte man tamit li ma dese si temps bëriwul ma daal di njëkkante rek ak temps bi tey moom sama émission dina xaw a doy waar ayca kooku mooy Djibril Sarr su ma ko mënee am nag écran bi gën a feeñ ñëpp xam ne tey moom moo xewle macha allah ki nga xamante ne moom mooy Djibril Sarr bokk ak sama yaay anniversaire macha allah moom tam mu nekk ku baax koo xamante ne nii zéro faute Djibril Sarr mooy ñuy àndal ñi ko xam ak ku mu mënti doon rek nee naa ñëpp àdduna bi yëpp ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën ko guddal fanam yàlla may ko mu fekkee anniversaire bi at yu baree bari mu dund ba dund sàppika ndax moom macha allah borom baax la dundam am na njariñ uuf na njabootam uuf ay ñeneen ñoo xamante ne sax bokku si njabootam ndax moom macha allah dafa boole bëggandoo ñëpp dama ni Papa Gueye bu ripp rek xam nga nit ki moom boo baaxee nitu ñëpp nga moo tax ñëpp dañ lay daal di xëccoo ku nekk di la bëgg xam moom noonu la mel dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax di ko souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg moo ko xam si àdduna yàlla na ko suñu borom may balaa at bi di ñëwaat incha allah fekk ko lépp lu mu bëgg rek daal di réaliser wu incha allah kenn xamul lan la nag di kenn xamul li nga bëgg nag mais li nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na ko suñu borom may si barki Seydina Muhammad ndax yow borom baax nga ñeenaa muy wakaam ak fu mu mënti doon àdduna bi yëpp képp koo xamante ne xam nga Djibril Sarr rek yóbbante na ma man pour ma souhaiter le joyeux anniversaire kon nag defe naa wax yóbbante bi egg na Djibril Sarr happy birthday yow dangaa war a dund Gueye Ndioro yow loo dund doyul macha allah yow da ngay jaraaf di jaraafu dëkk bi yow loo waxul lekk du am ñoo bokk yam ngay lañu sant Aïcha maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Aïcha mu ngi noonu damay daal di daw jëlaat ki nga xamante ne moom mooy borom bésu tay bi di mère Ami Diop comme ni ko tonton Moussa doon waxee nekk sama yaay nekk aussi yaay ju baax nekk yaay ju téye njabootam nekk yaay ju bëgg njabootam nekk koo xamante ne nii vraiment ñun ñëpp ñu ngi nekk ak moom te amuñu benn yoon lu ñu metti si moom Diop Gana Tabara yow loo dund doyul ñu ngi la koy souhaité bu baax a baax famille bi yëpp la koy souhaité maa la koy souhaité ñoom Pa Momar ñoom Fass Salla Ngone Dawur Amet sa doom yëpp bàyyi ñu kenn incha allah ñëpp ñu la koy souhaité di la ñaanal nga toog yow tam ba fekkee suñu njariñ si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayca DG boo ma mënee may foofu rek benn clip DG nga may ma benn clip ma ñëwaat waxaa si anniversaire bi nag pareegu ma message yaa ngi taw sama téléphone il faut que ma lire leen DG. Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Titi laal yoon ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di ko ñaanal yàlla moom itam baat bi gën a wér yaa defe ko jaam bu baax a baax yaay Mara nee na mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire nee na nga dund loo dund doyul jóoba jubbo sama DG nag nee na yow nee na daf laa nopp dama koy jaar si digg bi nee na léegi yow la bëgg moo tax tey émission mu forcé ba mu am bu du woon yow tey émission bi du am loolu la ma ko waxee ne ma naa ko jaarale en direct nee na léegi yow séeréem nga kon dinaa leen balancer numéro yi comme ça ngeen mën di waxtaan xam na sëy bi kañ lay am xam naa 2051 ayca mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon rek ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ba mu ngi wax happy birthday à notre maman ayca mu ngi noonu nee na sama yaay Pa Momar mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire Fass Sall la même chose Ngone ñoom maam Abbi bébé May bébé Roon sama ñaari doom yooyu nga xamante ne ay sitam lañ sonal ka sonal ba bëgg a dee xale yi dañuy daw si kawam tëb si kawam di def lu nekk su ma laalee sax day mer dañ lay ñaanal yow rek nga daal di yàgg fi loolu te ànd ak wér nga toog ba fekkee seeni njariñ ñoom xale yooyu ñun ak suñuy doom yëpp nga fekkee suñu njariñ si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def li nga defa rafet moo tax ñun ñi ku si génne doo tiit moo tax sëy bu rafet rek moo jara sëy nekkin bu rafet rek moo jara nekk ndaxte boo
ko nekkee àdduna bi yëpp la koy seedal defe naa ne tey bu ñu ko ñi teeloon yëg sax dina amaana dina demee neneen appel dina bëri xam naa ne témoignage dina bëri trop ndaxte li nga fi def la koo dégal rek mu ne la boo góorgóorloo di nga dem ndax sa yaay da ko liggéey sa kër baay te loolu lu leer la dafa am ndax ñun xam nañ si dara sam papa wax na ko ba keroog muy génn àdduna ñi tamit ñu ngi koy wax fu mu mënti toog dafa doon wax sa jàmbaarte ak sa li nga xamante ne mooy ni ñu ko uufalee njabootam yëpp dañ koy ñaan baax a baax Diop Gana Tabara yow dangaa war a dund loo dund doye nu lay ñaan baax a baax yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga fekkee suñuy njariñ yëpp incha allah yàlla baax na yàlla mën na lu ne man nag damay yalwaal ngato tey moom xaw ma nu may def wóot gato mais tey moom war naa dagg sama yaay gato moom wax dëgg yàlla tey moom war naa ko dagg ay ca mu ngi noonu ngeen di gis Diop Gana Tabara moom mii jongoma moo tax dafa jongoma moo tax déjà da ko xool rek daane kii moom dama koo nopp moom bu dëgër bi nopp bu dëgër la may ay ca mi ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla nga fekkee ñëpp si njariñ ngi jékki-jékki di la yëkki naan laan yaay da nga war a dem Màkka yaay sa kër a ngi nii sa oto ngi nii say chauffeur a ngi nii yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax yéene yaa ngi fi ñoom ñëpp yéene lañ la dañuy ñaan yàlla yéene yëpp yàlla na ko suñu borom mottali xale yi sonal nañ la muy say doom man mi premier maam abbi même chose maam abbi moom day kekkantoo sama yaay loolu moom il faut ñu koy wax maa moom de kantoo sama yaay moom ay ca mi ngi noonu ñu ngi lay ñaanal ñun ñëpp defe naa ne nekk benn rek moo neex ñun suñu kër boo fa duggee macha allah da ngay fekk ak suñu yaay danga naan kii suñu moroom la ndax nañ koy def ak nu ñu melax moom xale yi moom waxi noppi ñoom ñëpp ñooy nekk di def loo xamante ne nii moom mooy loolu xam nga fekk nit ki toog ngay tëb si biiram wala ngay toog si biiram da nga dafa metti man tey moo ko def moom dama leen sànni si ma nga yëkkati sànni leen fële mais moom nangu la loolu yëpp xale bi ñuy nelaw sax si kawam la ñuy nelawee ku tudd si kawam doo nelaw kon mi ngi noonu borom baax rek moo mën loolu dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yaay booy yàgg fi lool te ànd ak wér yow loo dund doyul incha allah yàlla mën na ko te dina ko def bu sooba yaa ndax yéene xam na ko te incha allah rabbi man damay ñaan yàlla rek réaliser sama yéene si yow ba pare balaa dara di am ay ca mu ngi noonu tey nee naa anniversaire bi tey wax gi du bëri damay def tuuti wax ndax tey émission bi nu mu demee la ba pare sama retard gu réy gi mu retard tey ñu ñëpp retardandoo macha allah dafa am loo xamante ne maa ngi ko doon wax démb te bëgg naa aussi ñu bàyyi si xel bu baax a baax muy élection législative yi nga xamante ne si la ñu nekk dañ doon wax si la ñu jëm mais si la ñu nekk actuellement ñëpp ñu ngi def seeni sortie ñi ñaa ngi dugg depuis porte à porte ku nekkaa ngi dem fu nga xamante ne rek suñu borom dina la fa may doole dañuy ñaan ñëpp rek ñu defee ko si jàmm defee ko si fair play ndaxte loolu si la lépp xaj gis nga nit da ngay bëgg lu baax nit da ngay xam sa bopp xam li nga bëgg te gëm sa bopp ndaxte tey jii mënumaa bëgg politicien bëgg moom gën ko bëgg sama bopp ndax ñuy jël suñu bopp léegi di ko bazarder nu noonu il faut que ñu fier si li ñu doon fier si li ñu nekk ay jeunes di liggéey daan doole ñun politicien tax duñu yëngal parce que dafa am loo xamante ne il faut ñu siy bàyyi xel bu baax a baax tey du ma ànd ak diw wala ma ànd ak diw tax may rey sama bopp dama am njaboot am sama yaay am ñeneen ak ñeneen te bëgg naa sama avenir ëllëg daal di mën a baax kon nag loolu bu ñu ko bëggee il faut que ñuy daal di bàyyi xel bu baax a baax si li ñuy def suñuy nekkin ak si li ñuy waxee ak si li nga xamante ne moom mooy suñuy conscient ndax des fois di nga mer wala nga mel lend li dara yóbbu la ba nga def loo xamante ne da nga koy daal di rëccu te loolu jaru ko dañuy ñaan yàlla bu baax a baax rek yàlla gën ñoo dellu si ak suñuy sago yàlla gën ñoo jàppale dimbali ñuy baax a baax si barki Seydina ba nga xamante ne duñu def dara loo xamante ne rek jéggi na dayoo wala mu nekk lu defuwul daal nañ si yàlla musal mu am aussi lu ñuy waaj loo xamante ne lu rëy la mu nekk fi nga xamante ne moom mooy waa Wakaam Guy Soor plus particulièrement ndax moom moo ay 48 heures am di ko def fële deuxième jour bi géej la premier jour bi Guy Soor la dina am ay tànn béer dina am ay rawante gaal li nga xamante ne ñi dañ koo namm lépp dina si am incha allah nee naa waa Guy Soor ñoo woote le 23 ak le 24 48 heures incha allah naka ñëpp teewe rek defe naa ne suba incha allah dina am ñoo xamante ne dinaa toog ak ñoom fii sama plateau ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy bés bi macha allah ndax bés bi ñun dañ koo jël def ko yëfu ñëpp ba tax na bëgg na ñëpp jot si moo tax dañuy ñëw fii si Jama TV daal di leeral lépp loo xamante ne rek bëgg ngeen mu leer ñu ànd si suba dinaa fi dala ba nga xamante ne moom mooy Pape Babou Diagne bu monsieur le maire ak ki nga xamante ne moom mooy Papi Camara dinañ ñëw fii suba incha allah daal di toog ak man ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy 48 heures bi Aïcha sama yaay ba léegi si anniversaire bi damay dem jëli léegi ki nga xamante ne moom mooy Ndaameloo Siré dama la koy may ba mu jeex tak ndax lépp lu ñu wax si way bi rek sama yaay def na ko macha allah te nekk nga si ba mu jeex geer nga geer bi bali te bali jeexagul
mu ngi noonu ak damay daal di jëm li nga xamante ne moom mooy ngoyaan bi rek daal di ko may sama yaay ak képp koo xamante ne rek yaa ngi toog di ma seetaan ak fu mu mënti toll tey nag ngeen may comprendre tey sama yaay mu ay anniversaire moo tax tey wax ji mënu bëri ba pare mooy loolu yéen a ma gën a xam ay ci damay daal di jël Ndambi Lo Siré bi léegi daal di ko jox sama yaay ñëwaat léegi si plateau bi.
macha allah nee na liggéeyu ndey añub doom kon jéeg ji liggéey leen kon de képp koo xamante ne rek yaa ngi si biir néegu sëy ba góorgóorlu rek ba daal di am li nga xamante ne moom la sama yaay am tey moom moo aye tey sama yaay laay wax ak yëpp yaay yoo xamante ne ñu ngi toog di seetaan mais tey da kiy aye dafa particulier moom macha allah jóoba jubba zéro faute yow ba nga duggee si kër ga ba léegi kenn déggu la ba nga duggee si kër gi ba léegi mosoo dem bay ñëwaat dañ lay ñaanal yàlla bu baax a baax foofu yaa nga fa sax ba leneen ak leneen di la fekk incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def kon nag képp kuy jéeg ku nekk rek ba fexe la góorgóorlu ba daal di am way bu rafet nee na liggéeyu ndey añub doom te ñun añ bi ñu ngi siy añ ñu ngi añ si añ bi li ko sante yàlla bu baax a baax ndaxte bu ko liggéey woon tey amaana lépp li nga xamante ne am nañ ko duñ ko am ndax nee nañ nu mu tudd doom bu baaxee ndeyam la bu amee barke baayam ndax macha allah ñun dañoo boole lépp di ñaanal sama papa aussi fu mu tëdd yàlla na suuf woyof si kawam yàlla defal ko jaam bu baax a baax yàlla na rëccu lu ñu doon def si àdduna bi yàlla mën na ko yàlla na ko def képp koo xamante ne am nga say ixlaas daal dee ma ko dóoral ndax moom macha allah nee naa la moom fi la nekk doon jàng alxuraan def na fi lu nekk macha allah yar nañu yar bu rafet teete ñu wan ñu àdduna xamal ñu àdduna ba tax dara fëxuñu dara yóbbuñu alal tiitaluñu ak lu mu mënti nekk tiitaluñu li ñuy dox mooy si gore ak doylu si loolu la ñu yar te si loolu la ñu nekk ba léegi dañuy ñaan yàlla bu baax a baax suñu wajur bi nga xamante ne moom moo fi des rek yàlla gën a guddal fanam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ma jël ki nekk si ligne bi allo Aïcha mu ngi noonu kooku dem na nee naa la ngeen insister rek mais xam naa ne léegi rek ma daal di def tàggatoo mais balaa may tàggatoo dafa am benn photo boo xamante ne benn xale la bu daal di réer nekk fii Wakaam di doom si njéeme moom ñu ngi koy woole Cheikh Omar moom tamit mu ngi noonu si seen écran nee nañ képp koo xamante ne gis nga ko rek nga daal di woote boo wootee fii rek incha allah lépp lu si war rek incha allah dañ koy daal di def kooku du Cheikh Omar di doom si njéeme Njaay fële dëkk fële sa ñaay ba ñu ngi koy wax ñëpp képp koo xamante ne gis nga ko rek nga daal di koy yóbbu fële sa ñaay ba ndax fa la yaayam dëkk wala nga woote si numéro téléphone bii nekk seen bas écran nga xamante ne boo leen ko gisee boo ñu woowee rek wax ñu fa mu nekk rek incha allah dinañ si def suñu kéemtalaay kàttan di ñaan yàlla rek yaa na ko suñu borom ñiit xam naa warul sori nag Wakaam moom du génn moom Wakaam rek lay yem day dugg si kër yi rek mën na am na fu mu nekk sax foo xamante ne xamuñu ko te moom mu ngi fa di toog di foo di def lépp mais dañ si du bàyyi xel dañuy wax rek ba léegi nañu am visibilité bu baax a baax si moom nañ koy xool bu baax a baax ndaxte xale bu tolloo fii il faut ngeen di ko xool bu baax a baax dañ koy ñaanal yàlla yal na ko suñu borom ñit si bàkki Seydina Muhammad Jibril Sarr borom anniversaire bi yow nee naa tey du yomb xaw ma nag fan nga koy defee mais tey daal du yomb daal Pousa yow tam maa ngi lay nuyu bu baax a baax borom lew nag yi nga xamante ne moom lu mu baatarewul baaxul Pousa maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay Jibril Sarr aussi di la wax ne la anniversaire bi yar nga ko anniversaire ay at yu baree bari bokk ak sama yaay ñu naan tey bés bi mën a woon a yomb il faut que rek ma émission pour def li nga xamante ne moom laa bëggoon def tey suñu DG mbay ma ko ndax moom dama mu gisee sama yaay rek dafa daal di daanu dafa nërmeelu nee na moom il faut émission moom boo defu woon sax maire bi dina tax nga def émission kon nag maire bi kon yaa tax tey ñu def émission kon nag émission bi tey may nañ la ko ayca mi ngi noonu dañ leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek toogoon nga di ma suivre jaajëfal naa la bu baax a baax di jooy rek xanaa heure bu gàtt rek waaye incha allah suba di incha allah di ngeen ñu am 17h suba moom bu 17h jotee rek taal leen télé te xam ne maa nga fa suba 16h fi la may fekk incha allah ñu daal di def lépp li ñu war a def rek nga xam ne 17h pile damay daal di génn si écran bi ànd see samay invité incha allah muy waa Guy Soor di préparer seen bis bu rëy di la seen 48h bi incha allah di ngeen ko am fii nee naa képp koo xamante ne jàkkaarloo woon nga ak man di ma seetaan waa benn tali ñoom ñëpp waa Sacré-Cœur ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa maa ngi di jaajëfal bu baax a baax di remercier ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ si liggéey bi tey Mara sama caméraman bi remercier naa ko bu baax a baax remercier aussi ki nga xamante ne moom moo nekk si régie ba ma jaajëfal ko bu baax a baax di ñaan yàlla defal ko jàmm yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér dëkk télé bi nekk ay télé yu bare bare si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu aussi nga xamante ne di ko remercier jëwriñ Lamine Sarr ñu ngi koy remercier bu baax a baax moom tamit ndax nee naa lépp moom la jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi ñoom Cheikh Ti ñoom Sanga ñoom Ibrahima ñoom ñëpp ñu ngi fi woon tey ziar nañ leen bu baax a baax di leen jox seen wàcci waay di leen ñaanal jàmm di leen jox dig dage suba incha allah bu neexee yàlla merci beaucoup